nu mu tuddati waa jooju mesere ñu xam ne loolu mu wax ci ay maamam rek la ko la am waaye amu ci suñuy maam ndax sëñ Tuubaa àndut ak kenn ku bon sëñ Tuubaa defarut wuyu sëñ Tuubaa defarut bandi sëñ Tuubaa defarut faq te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër sëriñ Tuubaa gi ci njaareem sëñ Tuubaa seexal ko mu génn ña ko doon dàq jébbalu ca moom gànna nag génn wax dajewuñ fii kër sëriñ Tuubaa gi di xuloo duñ ay xulookat te barab bii du barabu xuloowukaay dañoo am lu ñu metti ñu ñëw bëgg ko wax ñëpp dégg ko ba bu ëllëgee ñiy wax bu ñuy wax ñu def ay gëstu yu wóor ci li ñuy wax ba bu ñu ko génnee kenn du ko weddi ndax dara gënta ñaaw wax ci mpénc. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. bismillahi rahmaani rahim bokki àdduna bi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ju sell ji mbooloo mi ngeen jàkkaarloo itam di sëti mag ña àndoon ak Seexul Xadim tënku ci kuréel gu ñuy wax daaira Touba li abdil muridin comme noonu ko Serigne Mbàkke leerale rek waaye ñu xam ne it suñu jataay bi bu ngeen ko gisee xam ne yoonu murid ñoo fi daje waaye seen yitte jëpp mooy seen maam yu tedd ya àndoon ak Seexul Xadim te am jëmm joo xam ne lu mu am micro ko may mu dem bay dendale suñ maam yi ak yeneeni kaddu yoo xam ne suñuy teggin may ñuy jar ci ñu bëgg a jël suñu kaddu nag ñun mbooloo mépp xam ne képp ku man di doon du ngóor soosu mesere rek xaw ma nu mu tuddati waa jooju mesere ñu xam ne loolu mu wax ci ay maamam rek la ko la am waaye amu ci suñuy maam ndax sëñ Tuubaa àndut ak kenn ku bon sëñ Tuubaa defarut wuyu sëñ Tuubaa defarut bandi sëñ Tuubaa defarut faq te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër sëriñ Tuubaa gi ci njaareem sëñ Tuubaa seexal ko mu génn ña ko doon dàq jébbalu ca moom gànna nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi yëpp nag lu mat juróomi téeméeri seex ñi ngi dajaloo di xaar mu wax maami kan la maami kan ay sàcc bi ñu xam ne it ñi nga xam ne yéen a ngi ci télé yi di waxtaan jamono ju nekk ñi ngi gis ne yéen a ngi offensé mag ñi bu baax a baax ndax dañuy gis ngeen di nettali xissa yoo xam ne diwa ngi jébbuloo barab sàngam gaynde sàngam te li ngeen wax lépp dara du ci dëgg kon ñu xam ne mag ñi àndoon ak Serigne Touba ay góor lañ woon yu set wecc ba jaayante jafee lañ jaayante ak Serigne Touba te kenn ku nekk judd bu baax nga nekkoon ci jaamu yàlla nga nekkoon ci ragal yàlla nga nekkoon kenn ku nekk mën a sippi sa daraja jooju ci kanamu Seexul Xadim kon nag koo xam ne sa maam daa amul judd bu rafet wala nga jàpp ne maam yi keneen daa amul judd bu rafet da ngay waxtaan ci sa maam kon ñu xam ne seexi Serigne Touba yii moytuñ kenn koo xamante ne siine da nga ci jël kaddu di ci wax lenn lu jaaduwul ñu xam ne mbooloo mi yëpp nag maase nañ takkoo doon benn fas yéene liggéeyal seen maam ci défendre ak taalibe ak lépp waaye nag ñu xam ne it mayuñu kenn koo xam ne sal da ngay yëkkati sa kaddu di ko yëkkati ci mag ñi ci loolu wéru yow nag Gana Messere ñi ngi lay alerte di la wax ne la loo am mag ñi ànd ak Serigne Touba te xam ne mënoo liggéeyal dara ci Serigne Touba te jaaree woo ko ci mag ñi te tant boo mën di waxtaan loo waxtaan ci Serigne Touba faaw nga boole ci mag ñi te mag ñooñu ay góor lañ woon yoo xam ne yu set wecc kon nag ñun jàppoon nañ ne yow day lépp loo xam ne dañ koy wax mag ñi mu leen di naqari du jaare ci sa jëmm ji waaye sa kàddu gii nga yëkkati am nañ ci mbette lool seex sépp nag maase di ko naqarlu ñu xam ne tant boo toog di waxtaan ak seex bu la mën di woo na nga xam ne ku doye dal mag ñi moo toog di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin bokki julli di ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di addu ci fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo janoog jumaay Touba ji ndaje mi nag ku ko gis xam ne li ko waral am lu ñu metti muy ay kaddu yoo xam ne dafa jóge ci jëmm joo xam ne dafa juum ci ay waxam wax ji nag daf cee xaw a avancé mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba muy kaddu yoo xam ne naqari na mboolem murid yi sax laay wax waaye naqari na itam mboolem ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci mag ñoo ñi ndax mag ñi day ku gëstu seeni jeexit wala nga jàng seen taarix wala nga jàng seeni askan ak fañ jaaroon ak lañ nekkoon démb ak bërki démb lu jiitu sëñ bi di ñëw loolu dañ ciy nawee sëriñ bi ndax da ngay xam ne ay boroomi xam-xam lañ woon ay boroomi juddu lañ woon ay boroomi daraja lañ woon am na ci ñoo xam ne ba tey boo demee ci seen barab yi ñu cosaanoo seen taali jàngu ya ba tey giimut ba tey seen taal yaa ngay boy
waaye nag ak lañu àndaloon ci ragal yàlla ci xam-xam ci juddu bu rafet waaye bi ñu gisee Serigne Touba sippi seen darajo yooyee seenum njàng ak lépp ñu jël ko teg ko ngir coobaree Serigne Touba ji nga xam ne yàlla def na ko ci Serigne Touba waaye bu doon ab xam-xam képp la am nañ ko bu doon juddu bu rafet am nañ ko bu dee leneen nag leneen am nañ ko Serigne Touba day xar baax réew mi nag Serigne Touba indiwu fi mbaax fi la fekk baax Serigne bi xar baax la fi indi mag ñi bi ñuy ñëw baax ak bëgg lu baax am na ci ñoo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo leen tegtal Serigne bi ñu ñëw suñ borom xamal leen ne seen mbir ci loxol Ahmadul Xadim la nekk ñu ànd ak dogalub yàlla boobee te nangu ko lool nag ñëw ànd sippi seen daraja ci kanamu Serigne Touba di wéy ci ay ndigalam te mu Serigne bi musu leen a tere dara ñooñee nag bi leen Serigne bi defaree ba noppi ci ñoom war nañoo xam ne Serigne bi du defar ku ko matut Serigne bi du yebal kenn ci barab mu di ko fa représenté te matoo ko daf leen a nattu ci xam-xam nattu leen ci ay jikko nattu leen ci ak ragal yàlla moo tax mu jiital leen ca barab ya ñu nekk ñooñee nag bu ñu fi jógee seeni jeexit des na fi seeni jëfa ngi fi seeni ndono ngi fi ñii toog te bokk ca mag ñooñee ñun ñëpp lay suñu bëgg ba tax ñu dajale fii dugg ci daayira bi nga xam ne moo di Touba li Abdin dara waralu ko lu dul sàmm ndono yooyee nga xamante ni mag ñi àndoon nañ di ko doxe ci ndigalul Serigne Touba ba yàlla dogal ñu wàcc ay liggéey bàyyi fi ay njaboot seen njaboot yooyee nag tey ñoo daje fii waaye nag daje bii dafa jiitu tey daayira bi sosu na lu jiitu tey ku ko xamul woon it nga xam ne sëti mboolem mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba lëkkaloo nañ dajale seen bopp ngir lan ngir liggéeyal Serigne Touba waaye ngir sàmm ndonal mag ña te aar leen ba lu mel nii nga xam ne moo xew tey bëggatuñ mu xew xam nañ ni ñuumte la jataay bi nag dajewuñ fii fi kër Serigne Touba gi di xuloo duñ ay xulookat te barab bii du barabu xuloowukaay dañoo am lu ñu metti ñu ñëw bëgg ko wax ñëpp dégg ko ba bu ëllëgee ñiy wax bu ñuy wax ñu def ay gëstu yu wóor ci li ñuy wax ba bu ñu ko génnee kenn du ko weddi ndax dara gënta ñaaw wax ci penc ba noppi ñu génni weddi la nga wax te ña weddi lañ weddi di dëgg yow mi wax mu wóor leen la nga wax lu safaanub dëgg ba la loolu kon ñiy wax nañu bàyyi xel ci li ñuy wax di bàyyi xel mag ñi mag mu nekk sa njaboot a ngi fi say jeexit a ngi fi ku bëgg a waxtaan ci mag demal ca kër mag ma ña nga fa fekk boo leen dégloo taataan leen danañ la wax lu wér ca mag ma loo xam ne boo ko génnee jullit bu bëgg a jariñu mën nga caa jariñu ndax mag ñi seen lépp njariñ la xuloo wuñ xaste wuñ jaayuñ juddu bu rafet jaayuñ dara waaye jikko ju rafet a ñu ñor ndax loolu lañ doon ne ca mag ña ab juddu ñi ko am bari na lool waaye ku koy doyoo dal nag da ngaa xamul li nekk ci juddu bu rafet alayhi salaatu wasalaam dañ koy tagg di tagg ci ay maamam Serigne Touba dañ koy tagg ba ca maam Maaram Mbàkke kon juddu rafet na juddu baax na kon nag ku koy doyoo dal da nga koo desee xam waaye ñi ko am moom duñ ko doyoo dal mukk ñi nga alerté nag bu baax a baax ñi nga xam ne ay waxtaankat lañ xëy na lu baax a leen ñor xëy na bëgg a liggéey leen ñor waaye dañuy faral di juum waaye nag kuy waxtaan bala ngaa wax soo juumee it say juum te du bari kon nag bëggatuñ daal ku jóg fële rek tudd menn mag wala xissa boo xam ne amoo ci lu wóor nettali ko te loola bu ko nit ñi déggee mu doon loo xam ne mën naa jur ak yabeel mbaa mu jur ak xeebeel ca fa barab ba wax ja jëm kon nag loolu daal na ngeen xam ne dajewuñ ngir xuloo na ngeen xam ne dajewuñ ngir mer waaye dañoo daje ngir dégg lu ñu naqare ci suñuy kilifa te ñooñee di ñu war a waggar ndax dañoo bàyyi woon lépp ngir Sëñ Tuubaa di xiif di mar am na ci ñoo xam ne fii ci Sénégal lañ doxee ba gànnaar fekk Sëriñ Tuubaa ñooñee ku leen mënta delloo njukkal ku leen mënta ñaanal ku mënta wax ci ñoom rafet da ngaa war a jàpp saw làmmiñ ci ñoom kon nag ñi ngi alerté ñëpp ñu àndaata ko dal ànd ko yar ànd ki teggin rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa réew mi ak waa bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci turu daaira Touba li abdin muridin sadiqin lahumo di kuréel gi dajale mboolem sëti mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadim Rasul noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa Xaadim Rasul di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér noo ngi nuyu mboolem njabootuk Serigne bi ak mboolem cheikh yi nga xam ni seeni maam yu tedd ya ñoo jaayante woon ak Serigne bi ba ma wooteem bu rëy bi ca Mbàkke Kajoor di nuyu taalibe murid yëpp ak jullit yëpp ak waa réew mi ak bitim réew gannaaw loolu noo ngi teew fii ci résidence Cheikhul Khadim muy kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ji mag yi ci Touba tey jii di altine 4 décembre 2023 dëppoog ñaar fukki fan ci rakkaati gàmmu jumaadal ula daayira bii di Touba li abdin muridin sadixun lahumoo ngeen jàkkaar lool ñooy sëti Cheikhul Khadim kuréel gii nag mi ngi jóge ci ndigalal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci atum 2006
moom Cheikh Saliou Mbacké moo ci joxe woon ndigal gannaawam ñu ko fi wuutu yeesal ndigal li te mooy alhaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Cheikh Seydil Mokhtar Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi hafizahullahu taala kuréel gi nag li ko tax a jug bari na waaye bokk na ci sàmm ndonal mag ñi ak aar ko loolu tax na bi ñu déggee ku ñuy wax Gana Messere yëkkati ay kaddu yu suufe ay kaddu yu ñàkk worma lépp di ay sos mu jëme ko ci sunu maam ya mu di leen doyadal di leen xas di leen saaga mboolem lu ñaaw mu wax ko mag ñooñee mag ñu baax ñooñee loolu moo waral jotaay bii mboolem sëti seex yi ak borom juddu yu rafet yi ak askan yi ñu xamoon démb ñoo maase di naqarlu ak a ñaawlu wax yi ngóor sii di Gana Messere di ko xamal ni wax ji metti na sëti mag ñi ak taalibe yi aju ci kër mag ñi ba tax na kër yu bari teew nañu fi jóge ci réew mi ci goxi réew mi ñu tudd ci lenn ci kër yi fi teew ci kër yi seex si njabootu cheikh Mababou Guèye njabootu cheikh Abdoulahi Diané njabootu cheikh Mor Jallayabe njabootu cheikh Ndongo Dior Amar njabootu cheikh Mor Kayre njabootu cheikh Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye njabootu cheikh Babacar Fall Ndouf njabootu cheikh Salihu Diouf Haqaq njabootu cheikh Ma Ñang njabootu cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws njabootu cheikh Modou Absa Fall Ngik Fall njabootu cheikh Moussa Sey Cey njabootu cheikh Jéeri Wadaan Sugu njabootu cheikh Mbay Ndiaye Cëll njabootu cheikh Mokhtar Bintelo njabootu cheikh Mor Yaasin Silla njabootu cheikh Birahim Ndiaye njabootu cheikh Abdoulahi Gaye njabootu cheikh Mor Ndiaye Taggar njabootu cheikh Albaba Jallayabe njabootu cheikh Mor Diouf Jatti mu mag njabootu cheikh Ibrahima Sarr Jazaka njabootu cheikh Yousufa Mbaw Daaru Mbaw njabootu cheikh Njaga Xurija Silla bopp njabootu Serigne Mor Bopp Silla njabootu Serigne Cumbuleen Mor Yaasin Silla njabootu cheikh Mor Lo Soxna Ndiaye Bustaan njabootu cheikh Ibrahima Lo Ngaabu njabootu cheikh Amsatu Lo njabootu cheikh Amar Samb njabootu cheikh Baara Sarr Xombal njabootu Serigne ma Bañi Ndiaye Xuja Balla njabootu cheikh Abdul Karim Touré njabootu Serigne Ali Seck Wanaar njabootu cheikh Moussa Ka njabootu cheikh Saliou Kebe Kër Kabbu njabootu cheikh Souleymane Diop njabootu cheikh Ibrahima Mbay njabootu cheikh Moussa Ndoy Lampub Kajoor njabootu cheikh Madiba Silla njabootu cheikh ma Lamine Ndiaye Xewar njabootu cheikh Dam Balelo njabootu cheikh Ali Diouf Lambaay lii lenn la njabootu cheikh Malick Diop Taïf Diop lii lenn la ci kër yi nga xam ne rek ñoo fi teewal fi kuréel gi ndax kuréel gi ëpp na ñaar téeméeri buntu kër ak juróom fukk ci mag ñi toppoon Cheikhul Khadim waaye bu ñu tuddee ñii rek dana yóbbaale mboolem cheikh Serigne Touba yi bokk ci kuréel gi di xamle tuuti ci mag ñooñi mag ñi ma doon tudd ñu xamle tuuti ci ñoom ma mag ñi àndoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñoom dañoo niroo woon ak ke leen defaroon di Cheikhul Khadim ci lépp ci ay jikko dañoo fonkoon alquran lool dëddu àdduna lool woyofoon lool dañoo amoon njariñ lool ci nit ñi daan waxtaane mbaaxook sunu Serigne Cheikhul Khadim lu bari daan ci namputal taalibe yi ñoom mag ñi musuñoo xeeb seeni cër yi leen yàlla jox te jaarale ko ci sëriñ bi waaye musuñoo doxee cër yi leen yàlla jox ñoom kay dañoo nekkoon nit ñu sell te woyof doonoon ay jàmbaar ñoom mag ñi toppoon ku baax ki dañoo ragaloon yàlla di ko jaamu fu ñu toll dañoo sàmmoon te mat dañoo dëddoon adduna lool amuk dogu lool doon ay murid saadix jeex lool ci bëgg sëriñ bi ak topp ko di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ci fànn yépp kon mag ñi mëneesu leen a fàtte wareesu leen a woyefal te ñu jox leen cër bi leen sëriñ bi jox ndax ñoom sëriñ bi daf leen a nawloo ngir xam ni ay doomi soxna lañu ay doomi daara lañu ndax li ëpp ci ñoom seeni maam ak seeni baay ay daara lañu yoroon di jàngale alquran ak xam-xam mënees na cee tudd lenn ca daare yooyee te mu yóbbaale daare yu mag yi nekk ci réew mi daare Pire daare Kokki daare Longoor daare Cila Daramaan Njaane daare Mewnu daare Ndaam daare Ñomre daare Sannoosi daare Ngik Faal daare Njaarnde daare Sinlaykan daare Lappe daare Jatti Juuf ak Ndaraame Përi Njaay ak daare Waadaan ak mboolem daare yi nekk ci réew mi lu mel ni Kanka ak daare Bambug ji si Saalum ak yeneeni daare ci réew mi kon mag ñi dañoo donnu lislaam kon ñoom duñu ay jaahil duñu ay doxandéem duñu ay sàcc duñu ay bandi duñu ay waxteef ñoom kay ay gor yu set wecc lañu te gore ay jullit xàqal lañu di ay murid saadix daan sanc ay dëkk daan yare daan yaatal lislaam kon ñoom seeni xol dafa set wecc te leer kon ñoom ay tànneef lañu ci biir doomu aadama yi ñoom mag ñii ay boroomi judd yu sell lañu woon ay boroomi askan yu rëy yu baax di ay boroomi barke di ay boroomi xam-xam yu daa jëfee seeni xam-xam di ay defarekat bi Serigne Touba woote bu réy bi yàlla may leen xol bu sell bu set ñoom mag ñi ñu nangul Serigne Touba nangu gu wér jaayante ak moom te musuñoo dellu gannaaw jaxasoog Serigne bi
sëriñ bi jaxasoo ak ñoom ci biir ak ci biti sëriñ bi fonk leen daan leen teral daan leen kañ lu bari ci njabootuk sëriñ bi sëtoo nañu ci mag ñooñi kon xas mag ñi mooy xas njabootuk sëriñ bi képp ku xas mag ñi itam wala nga doyadal ko mooy doyadal nga sëriñ bi ak njabootam kon mag ñi ñooy yoon wi te loolu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké seere na ko nee na bu dul woon ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi yoon wi du tudd aw yoon boobaa sëriñ bi rek la ñuy wax ak njabootam ba tax na mag ñi seen daraja yu kawe ya la muy kawe kawe ak seen juddu ya yu rëy ya ak seeni xam-xam bu bari ba ak seen ragal yàlla ga ak seen barke ba teewul dañoo fàtte lépp di tiitaroo seenug taalibe ak di fësal seenu jege sëriñ bi ak di ko liggéeyal mu ànd ak cofeel musuñoo diingat sëriñ bi musuñoo diir mbagg sëriñ bi musuñoo tëkkale seen bopp ak sëriñ bi ñoom kay lay seen ndam mooy samhan wa taan mooy topp sëriñ bi topp ak njabootam waaye musuñoo weddi genn may gu leen sëriñ bi may wala sëriñ bi defal leen ko kon yow Gana Messere li nga wax mag ñi dëkkale fi mag ñi dara du ci dëkk kon noo ngi lay artu bu baax ndax yow xam nañu la bu baax xam sa démb xam sa cosaan bu baax a baax kon defal attention ci say kaddu ndax yow ci mag ñi nga jaar ba mel nii nga mel te loolu yéene nañu lu ko ndax sunu maam yi ñoom dañoo seexlu woon adduna meddum adduna bi dañ koo seexlu woon mu xeebu mii ba tax ñu wan ko gannaaw loolu nag bu taxee ngay doye dal mag ñi xamoo sa bopp ndax tund mbaakol kër mag ña fa nekk la ñu séqoon ak say maam xam nañu ko bu baax a baax yow nag ñu ngi lay bàyyiloo xel ni gëstu nañ la bu baax a baax xam la bu baax a baax foofu nag lañ ciy yem na nga xam ne daal mag ñi ñu mat a jox seen wàccuwaay lañ ndax ñoom askan yu sell ci lañ bokkoon nañ ci askan yi gën a ràññeeku waaye na nga xam ni mbooleem seexi sëriñ bi lu ci nit ruqe-ruqe ak barab saa boo tuddee kooka teg ca loo xam ne jaaduwut seex sépp danañ maase weddi loolu dindi loolu ba mu set wecc ndax mag ñëpp benn lañu kon noo ngi attirer attention ci mboolem waxkat yi nekk ci média yi ci mag ñi na ngeen xoolaat seeni kàddu te rafetal seeni wax te am yar ak teggin te respecté nit ñi tey wax lu ngeen xam tey wax te yàlla tax kon noo ngi alerté mboolem diiwaankat yi mel ni Gana Messere dañu xam ni ku ci wax ci mag ñi lu dul dëgg di nettali ay xissa di ko créer di ko sos ngir neexal sa waxtaan daayira bii dana daje dindi loola bam set wecc muy daayira seti seex yi dinañ ko toppante ak yow moyetuñu kenn muy wax ci mag ñi lu dul dëgg ak ku ngeen mën a wéeru ak ku mën a nekk ci seen gannaaw bàyyiwuñu kenn mag ñi duñu moroom duñu maas ndax mbooloo mu bari ñoo aju ci ñoom yaakaar leen te Sëñ Tuubaa gërëm na leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu